final raw gadu baa ngi noonu voilà merci appela loolu su fi yemoon sax mu ne e nu fogole mbudit nayo ko we ngen na taxale kene ref final raw gadu leero la ngole kene ref final raw gadu uta leerana ta waago leerong final raw gadu i mboftanga ye took final raw gadu ne koy waaw ñu ngay bëre final raw gadu la ka jeg information na fadid na leke yeglit njom o ndak gajaay den na baka njom den le 21 janvier 2023 ategayo na Pape Diame feke den na mavrel raw gadu o ndaga genun njom den na yeglitel nene animation fa mbayam waaw nga jade Mayam Lum Maodo Ngom dina def Kamaga le 21 janvier 2023 cette boeuf plus 60 000 francs l'appel à la Mayam Lum Mor fii la wi doon na mo dama jamala jël na tànk ba final bu wàlle ba da koy war nomba wala koy guitar war nomba daan na ko Pape Diame on dang jël na final bu wàlle raw gadu ba final raw gadu ba noonu waaw ñu nga jode amatin joway sar final Yo, my